salaamaaleykum sama gaay dal leen a jàmm si Yamle Xalaat Tech tey dañuy ñëw ak yéen ci naka ngay jouer coupon. Vidéo bi tey moom pour débutant yi la quoi ñaa xam si ni dañu bëgg a dugg ci kii bi mooy loolu noonu waaw maanaam dama leen di expliquer naka ngay jouer coupon wane si bet boo duggee ci application fii la lay indi match live yi nii yi match live c'est-à-dire match yi daw en direct quoi waaw boo bëggee jouer coupon en direct na fii ngay ñëw nga xool dañu commencé génn ci nan ngay jouer match yi ñëwagul quoi Paris Sport léegi boo ñëwee dangay laal fii deuxième bi mooy match yi gën a populaire quoi ñooy nekk fii nii yi daw ci diggante fii ak 24 heures yooyu noonu ñi ci gën a populaire mooy nekk fii léegi nag boo bëggee jouer coupon jouer ci yenn match dangay ñëw Money boo laalee Money nga laalee ko fii Paris sportif waaw sport yëpp a ngi nii sport yi fi disponible yëpp a ngi léegi nag bu dee football ngay jouer dangay laal football waaw mu walla différents championnat yi ak trophée différents coupe yi waaw gisoo boo bëggee jouer Ligue des champions dangay ñëw laal Ligue des champions walla match yi disponible match Benfica Inter City Bayern Milan Napoli ak Real Madrid Chelsea léegi comme nii la lay indilee équipe bi recevoir mooy Benfica Inter moo génn léegi Inter mooy équipe 1 Benfica mooy équipe 1 di jégal Inter mooy équipe 2 léegi victoire mooy V bi V1 bi mooy victoire V foo ko gis mooy victoire X foo ko gis mooy nul X foo ko gis mooy nul 12 bii nii mooy match bi day am victoire maanaam kenn day gagné match bi nul quoi waaw xaaral ma expliquer leen yi ba pare victoire ak nul ak match bi day am victoire léegi bu dee V1 mooy victoire équipe 1 mooy Benfica mooy féete sa gauche mooy victoire équipe 1 ñu ngi ko fay 2 code 2 Inter ñu ngi ko fay code 3 mooy V2 victoire V équipe 2 victoire équipe 2 boo bëggee jouer victoire équipe 2 da ngay appuyer ci kii bi da ngay appuyer mu yóbbu la coupon direct waaw walla nga def nii génn xaama kitewaat ko génne naa ko nga def nii laal victoire mu indil la chiffre bu dee chiffre danga kaa bëgg a jouer moom kase ngay ñëw fii nga def sa montant daal di varier bu dee danga kaa bëgg a boole ci coupon dangay laal ajouter au coupon de Paris nga laal dugg na mais amagul nga benn match exemple bu dee Inter nga bëgg a def victoire benn kii nag comme maanaam benn match bi nii benn kii nga siy jouer quoi bu dee Inter nga bëgg a def victoire dangay laal V2 bi ngay laal def nii ajouter au coupon X bi mooy nil bu dee danga ni match bi day nil dangay laal X ajouter au coupon bu dee nag wala nga dugg ba ci biir match bi bu dee dangaa bëgg a jouer yeneen dangay dugg ba ci biir nga laal kii bi nii plus de détail quoi léegi 12 bii nii victoire équipe 1 victoire équipe 2 X mooy nil X1 mooy équipe 1 bi 1 foo ko gis mooy équipe 1 bi mooy équipe bi recevoir équipe 1 bi day gagné wala mu niil waaye kenn du ko gagné li sax mooy mara day gagné wala mu niil mais kenn du gagné équipe 1 12 bi mooy match bi day am victoire mais du niil match bi day am victoire mais du niil 2x mooy équipe 2 Inter mooy gagné match bi bu perdee nga perte waaw 2 équipes vont marquer dalay bind 2 équipes vont marquer ñaari équipe yi ndax dinañ dugal oui wala non
bu dee da nga ni ñaari équipe yi dañu dugal ñaari équipe yëppay dugal da ngay laal kii nga laal ajouter au coupon. C'est que match bi li tax nangut a jàll mooy dama joué benn kii benn dama rëdd si match bi ba pare damaa jox victoire Benfica maanaam match bi benn kii rek nga si mën a joué benn yoon nga si mën a parier mënoo see parier ñaari yoon bu dee da nga bëgg joué comme deux équipes vont marquer rek da ngay laal ajouter au coupon. bu dee benn équipe ay dugal wala bii du am nga laal non bu ñaari équipe bi dugalee nga perte bu ñaari équipe bi benn équipe dugalee wala benn 0-0 nga gagné nga wàcc total nag 0,5 mooy 1 0,5 foo ko gis mooy 1 plus de 0,5 maanaam match bi day am benn bi moins de 0,50 mais match bi du am bi match bi bu amee 1 bi dangay perte match bi bu dee plus de 0,50 bu amee 1 dangay gagné biñ la defal 1 kase mooy maanaam day am remboursement boo joué équipe 1 day gagné day am plus de 1 bi maanaam bu amee 1 kase dan lay remboursé dan lay delloo sa xaalis bu dee matul 1 comme bu dee 0 bi la nga perte bu dee 2 da ngay gagné 1,50 mooy forcément match bi day am 2 bi nu mu mënta demee match bi day am 2 bi waaw moins de 1,50 mooy nu mu mënta demee match bi du am 2 bi waaw ngeen continuer ko ba lu la neex 5 8 80 yaa ma gën a xam léegi ñu ñëw si score exact yaa ngi nii bu dee da nga bëgg a joxe score exact mi ngi nii score exact 1-0 mooy Benfica day gagné 1-0 cote 7 0-0 cote 7,4 score exact 1 pour Inter 9 nga continuer boo bëggee see da ngay laal fii da ngay laal ajouter au coupon ñu ñëw ci premier mi-temps bii dina V1 victoire équipe 1 mooy premier mi 45 minutes yi Benfica day gagné mooy victoire équipe 1 V1 bu pertee si 45 minutes yi njëkk yi premier mi-temps bi nga perte bu nii lee nga perte victoire niil mooy code 2 bi x bi mooy match bi day niil premier mi-temps V2 bi mooy équipe 2 bi Inter mooy gagné premier mi-temps waaw nga continuer même total yi comme sànq ni ma leen ko expliqué rek yëpp score exact premier mi-temps yëpp am na de même que deuxième mi-temps noonu lay defee da nga ñëw si deuxième mi-temps bi nga ni équipe 1 mooy gagné V1 x V2 ñëw ci corner yi mooy xam nga corner day exemple day am victoire am nul am défaite léegi V1 mooy équipe 1 bi mooy ëpp corner Vx bi mooy dañuy tolloo corner V2 bi mooy équipe 2 mooy ëpp corner double sens yi double sens yi mooy ni en tout cas kenn dina gagné day Inter day ëppale corner wala mu tolloo waaye kenn du ko ëpp corner 1x bi tamit noonu la demee Benfica muy ëpp corner wala mu niil total yaa ngi nii bañee si total yi total mooy plus de 4,50 mooy match bi day am 5 corner lu metti mooy du am 5 corner waaw nga xool ko 17 mooy moom loolu moom yombul moom nga continuer 5,50 yi ci sama 5,50 yi 6 7 nga continuer quoi match bi day am plus de 7 plus de 8 yaa ma gën a xam wala nga ñëw si corner premier mi-temps mooy équipe 1 mooy ëpp corner premier mi-temps équipe 2 mooy ëpp corner dañuy tolloo corner premier mi-temps
de même que deuxième mi-temps carton jaune. V1 Benfica mooy ëpp carton premier mi-temps dañuy tolloo carton. Inter mooy ëpp carton premier mi-temps V2 1x Inter mooy ëpp carton wala mu tolloo waaye kenn du ko ëpp carton. V2 2x dama jum 2x mooy Inter day ëpp carton wala mu tolloo. 1x mooy Inter Benfica day ëpp carton wala mu tolloo. Total yaa ngi nii match total foo gisee wala defaru total 1 total foo ko gisee rek xamal ni match bi lay kii. Gisoo total 1 yi dama leen ko fàtte expliquer mooy Inter rek Benfica rek day am plus de 1 Benfica rek day am plus de 1 Inter bu amoon 10 carton Benfica am 0 da ngay perdre. De même que total 2 bi mooy day concerner Inter. ñu dem si yëpp la am carton tir cadré mooy ku ëpp tir cadré quoi jëru sax ñu si sori. hors-jeu ku ëpp hors-jeu yëpp la am yëpp instant yi loo bëgg a seet danga koy see faute premier mi-temps faute deuxième mi-temps photo wala bar yëpp am na fi. Possession de balle kan moo ko ëpp remplacement match bi tey concerné match bi dana am plus de 6 remplacement yooyu yëpp da ci am remplacement maanaam fii rek ngay ñëw di pousse di lire quoi yaa ma nga wax sauvetage concerne les gardiens et défenseurs waaw day concerné gardien yi quoi. jaa ngeen jëf sama gars yi léegi boo see exemple gée nga benn événement laa gée nii bu ma génnoon doon gée match City bi damay ñëw tamit bëgg a jox City victoire damay ñëw laal ajouter un pari après nag fii ngay laal fi la bindal coupon boo ñëwee fi la bindal coupon nga laal parier bind fii fi la defar 500 francs fii nii fi la defar xaalis nga def sa montant def parier mu jeex. jaa ngeen jëf sama gars bu leen fàtte abonné yéen a ma gën a am jaa ngeen jëf.